تجور على بال ما ننسى شيء كوني فيزا وباسبور من كازا لمارسيل ميما ديالي راه تجور على بال ما ننسى شيء كوني كونجي aduh aduh yar yar fumo ko bokk ni ba yengul ko rek du jur dem aduh re gupo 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 ada gupo ay man gupo la la leer na man 1 2 3 yo ko japp non yo japp ma la waro na japp te japp ma sek nango ko la japp bayil rek baax la baax te sa japp gi sa xamaluma fatali muñu ma sa ne yebal nit keur de ci fay ci dini malik ndoy kuy kilifa rek kérok nang nga sa bop ci katan way lu ñuy wax ba sacc ni bëri ci biir kër gi lu ñu xaar kenn man lu ñuy jël ci man ñu naan mi ngi ci tabax bi mi ngi ci mbar ma tafu rek way rewale la ci yow boba ñaata at nga boba ma ngi ci laqna fanneer juroom ñaar ñu naan la lu diwo boko jappé mu ci ma tafu rek ma tafu mu naan ñaaram gis nga bu mu ne ko talal damay laq ci ko mom man ni def na ñu ma bi rek tegal ko siès moy moy li mala def fekk do xol mbeur la won fekk do xol yow kon sa promotion yow mbeur la mbeur nga won yow liter bo dan nga deg non nu ma dan wowe nu mu tudati ñapali bong mo ma do ñapali bong mo ñapali bong mo mudeni malik mu ñapali bong mo mudeni malik ñu bal la won ko ma sa dan sa xamara bong mo baba bong mo ngam la kon may dox ha do xol fexé nga ba japp ma dara am forlé non la la def 5 ha c'est amo foko dox ah ba na c'est que mi ci top doxal ante je suis très content de toi ante ni ngay def ci keur bari na ñu ngi yalla defal jam je suis très content de toi man dama dem ba yakar sax ni ante yow sa yaram ni xut ndax ante di ngay jox ak di ngay jox sama soxna ci keur gi ko rok rek di li nga dépenser ci kër gi man dama yaakar ni ante da nga fébar dem na ba ni soxna si mané ko ante yalla ko fi wacce yalla la yalla may fam ko man dama am luma metti ci kër gi vraiment je suis déçu ba jamal la waaw je suis déçu dañ ma décevoir ci kër gi tonton man dama dajé tonton Diop ci couloir bi bu ko mako won sax accuser mais il me semble que sama xaliss bi ñu jël ci sama calpé moko jël parce que sama calpé amna ay euro et tout mais 200 000 def ci manqué ci français CFA 200 000 francs da amone ay euro ci biir ma am luma metti ma gis tonton Diop gën nek ci couloir bi non ma xalaat ni mo jël xaliss bi mais tonton c'est pas grave parce que xaliss bi amu problème j'en ai beaucoup te yaakar nga ni tonton Diop mo jël sama xaliss mom la croisé ci couloir bi mom moko wari jël moko jël sa exactement c'est lui mo jël sama xaliss lèr lèr ha c'est pas grave tonton 200 000 amul problème man yoré na yenen mais geste bi mo ñaaw ma joggé fi ma joggé ñew ci yow dal ci ñu sacc sama xaliss lolu c'est vilain tonton dafa ñaaw dama am luma metti trop mais man dama la ko wax rek pour prévenir la nga bayyi xel ci mom il faut prendre tes gardes parce que il est dangereux il est très dangereux je le sais garde ce mom c'est dangereux man lay may ñeu dem vite ma ngi dem vite tonton parce que ça an jo fal di sacc legi sama kraanga la bëgg xañ ki la bëgg yaq ni ni ki yor fuñu ni moko xañ jam moko xañ jam moko xañ jam waye ma koy rek bam ni kocc ko jaar man ma koy rek won di omen da ngay dindi rek yow yow da ngay dindi rek kepit ñew ñew sék sék ko tay yow la dem way sék way sék bu def Baron, khas, suma ki xamul yeen ñi nga xam yeen sama njabot war ngeena xam luma bëgg ak luma bañ
xam nga ni bëgguma lido sama kër bëgguma kat sama kër bayil kër moti sax am nuy kër job sama njabot lay waxal tay lido gi ngeen def ni ci wëru koor wi wala kat gi ngeen def ni d'abord neexuma ci kër gi tay amul leen ben ñariñ ci koor gi mais papa ñu kat ñu abaro bal sumay wax nga ngay tontu amna ne no lan doxale muy yol ci yeen ngeen yori sen course di tuddu yeen di jullu ci yeen eh course ngi ni li du course job ciowli ciowli yama indi man job ruslo nga ma torop job jurul nga ma gatché go xamanteni billahi suma la balu xoba fo jëm ndax ku wor da wara woral sey ciir wala papa ba jam ante toi ak moma jël leg ci nek fek ma ci ubbi ma tonto j'ai besoin de toi ma ñom mune ma sama dama dem sama nek ubbi sama pochette amon na 200,000 ak ay francs français ay euro hein ay euro mi jël CFA ba 200,000 francs ya bay fa euro ya eh mané ko kan moko jël mune ma c'est le vieux job mune way kan mo kan no defal nank rek mam no ata no lo li neex na li jeti quoi oui ma mam oui ma ya ko jël am jëlo no ba e baro lolou way lolou la jël laj moko jël no bu lajati lolou dinga question dinga sek mu no wa nopi rek mam ni tondo nopi rek yow papa xam nga lan la ante tubab dina tass sa keur be bu ay 200,000 am wéré du day jek rek giñ ko sama mam te gisuko la met dans des sacs mu jël xalissam amna ci preuve job moko sacc way sek way dina tass sa keur de na régler mu arrêté hein mais na xass attends ante jikoy tubab la yott du fen sek mu ndaw jeureuf sek la ne kan moy sacc la bëgg xam sek bu mo wowe tip sacc barko yow yow da len do attend mom waxuma waxi ante tubab mom mi la ne bu mo waxa tip sacc no ya ko jël ak jëlo ko lan lay la ya ko jël mais moko jël ya ko jël mais nak du nonou mais def len dank ma defal dank def len dank du nonou papa ante tubab dina tass keur ay 200,000 manke nak muni la job fa rombu na non rek moko jël lolou ci am ci ben preuve non mais na xass way dama ni man li ma jaxal moy nek nit di wor di sax kam ngay waxal suppu sox ni dara man ngay songu da ci am ante tuba ba tax nga may songu ante tuba ba bu metti ante tuba ba tax ñu tek del ki yoy bay ma bay ba ma ba ma da kan la ñu ma bay ko ma bay ko bay ko mam bay cheikh ak njabotam nga wer koor bul ko wutel bay cheikh ak njabotam nga wer